Grand Thio gis nañ ni yow da ngay faral di def ay vidéo ci réseaux sociaux yi di conscientiser nit ñi et tout cela ban message ngay lancer askan bi ci korité bi. donc waaw ñu ngi santaat yàlla rek beneen di wax bisimilah rahmaani rahiim donc di ñëw si sa laaj yi laaj par rapport ak vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def surtout di ko def si suñu page jàmm ak jamono. mu am beneen bébé boo xam ne juddu na si muy Sénégal moo ma yóbbante donc Sénégal moo ma yóbbante boo déggee ma koy wax donc damay wax ak sénégalais yi te comme ñun ñëpp Sénégal lañ bokk te Sénégal mooy gaal goo xam ne ñun ñëpp si lañ nekk te li ñuy ñaan rek mooy gaal gi mucc bu gaal gi muccee rek ñun ñi ci biir gaal gi yëpp dañuy mucc donc su ma demee bay wax dafay mel ni kon du ma wax ak sénégalais yi damay wax ak sénégalais yi mais su may wax ak sénégalais yi dafay mel ni Sénégal mooy wax ak ñun donc moo tax baatu Sénégal laay waxee moo tax may wax Sénégal moo ma yóbbante donc vidéo yooyu may faral di def nag mën naa wax ne donc c'est juste pour apporter ma pierre à l'édifice parce que am na ñeneen ñuy def vidéo am na ñeneen ñoo aussi ñu ngi ci beneen wàll beneen fànn bëri nañ ñoo xam ne ñu ngi participer pour le développement de notre cher Sénégal donc ñu gis ni jamono xate ak seytaane fi mu toll pour këf nit ñi dévier leen yóbbu leen ci yenn affaires yi ba tax na soo ko gisee 2 ans yi ñu passé gis ngeen dérive yi fi am yëpp donc erreur yoo xamante ne mënoon na ñàkk ma gis ne quelque part cause bi mooy manque de communication su ma waxee manque de communication dama koy wax ne ñi waroon wax ñoo waxut donc et puis moo wax ne tamit y a trop d'information su ma ne trop d'information damay wax ne tamit ñi warta wax ñooy wax donc ñu gis ne nag loo xamante ne yaa ngi gis ne ay la wuy ñëw wala musiba buy ñëw nga war a mun ci sànni sa kaddu mu dogaale loolu ngay am yaakaar ne li ngay wax boo ko waxee mën na indi jàmm mën na tax nit ñi def prise de conscience ñu dellu siwaat yow boo ci noppee rek li may wax à chaque fois bu ci dara xewee rek loo xamante ne dafa safaanoo ak lu baax rek yow da ngay nekk complice mën nañu wax ne dañuy naan bu dee ci kaw askanu Sénégal la daal dañ naan non assistance à une personne en danger donc loolu moo tax à chaque fois may sonn di def vidéo lu nekk ma dugal ci sama làmmiñ donc awma xam-xam nag sama jàng soriwul mais maa ngi sant yàlla sellal na sama xel ba lépp lu ma bëgg a wax rek dinaa ko wax ci teggin wax ko ci yar donte xam-xam bi néew na képp koo xamante ne sénégalais nga wala nga bëgg lu baax wala nga bëgg jàmm rek di nga ko mën a dégg te di nga ko mën a consommer te du la gaañ parce que li may wax rek moo am importance wax message booy lancé da ngay respecter ñi ngay waxal jox leen seen cër ku nekk nag nga wàccee ko wàccuwaayam parce que gis naa nag ñëpp ñu ngi def effort ñëpp a ngi wax dëgg mais la seule différence mooy que nit ñi parfois dañuy wax dëgg mais dañuy heurter ñeneen ñi parce que dañuy forcer seen dëgg ñeneen ñi ma gis na nag comme Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk benn réew la boo xam ne kenn du ko pàccoo dañ koy pencoo kon li ñu mën rek mooy waxtaan ku nekk lépp looy def rek da nga war a demander proposition rek ngay jox parce que tey c'est pas parce que man dama bëgg lu baax damay forcer keneen pour mu bëgg lu baax parce que ku nekk am nga droit bëgg lu la neex ku nekk am nga droit choisir li nga bëgg mais li jàmm ñun ñëpp mooy ku nekk choisir li nga xamante ne mooy lu baax mais lu baax loolu aussi doo ko imposer nit ñi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy indi mooy mbaax mooy jëmmi mbaax te pourtant imposer wu ko kenn waaw yàlla def ne lakum diinukum waliya diin te yàlla mi bind jaam yi xam lu mu def ci ñoom moom xam na ku war a baax ak ku warta baax ku war a topp yoon bi ak ku ci warta topp waaw moo taxoon bi muy wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama diine ji ku ma neex moo ciy dugg ba muy waxaat naan boo duggee sax dina ne di nga ma jaamu su ma neexee kon bu ñu delloo lépp ci yàlla rek képp ku ñuy waxal war nañ la jox teggin war nañ nooyal jëmale ci yow ndax ku ne xam na ne Firawna kenn gënu ko sikk waaye ku ne xam ne Muusa kenn gënu ko woon ci jamonoom ndax yónnent la woon waaye ba ko yàlla waxee yónnee ci Firawna pour mu wax ak moom daf ne ko na nga wax ak moom ci teggin na nga ko wàccee wàccuwaay waaw ndax nag yàlla dafa fonk buur ndax yàlla moom nguur comme ku mu jox nguur rek ak ku mën a doon
mooy nguuru zaahir muy nguuru baatin mooy fonk na la yàlla dafa fonk mag lu tax ma ne yàlla dafa fonk mag parce que yàlla mooy mag mu njëkk mi kon képp ku mu def mag rek fonk na la moo tax mu jox la ci melokaanam boobu yàlla tamit dafa fonk borom xam-xam képp ku moom mooy jëmmi xam-xam moo tax képp ku mu jox xam-xam tamit rek nga taxawee ko rek kon fonk na la donc ñett ñooñu mooy ñu composer la société te li ñuy wax rek borom xam-xam yi xamoo kan la ndax ku nekk am na yàlla lu mu la xamal lu mu xamal sa borom kon lu ma ci mën a déggee mooy ñu joxante cër fonkante bëggante yërëmante surtout nag ñu wóoluwante bi mooy ku nekk rafet jort ci sa morom yaa ngi dégg loolu daf may delloo si rek korité bi ñu gis ci ay divergence xam nga ñii julli tey ñii julli démb te peut-être am na ñoo xam ne sax dinañ julli suba donc loolu dama gis ne dafa am benn laxisme bu ci am Sénégal loolu dañ ko jël bëgg ko légaliser boo waxee ñu naan la uute bi da cee baax ngëneel la te loolu du uute ñàkk a nangulante la parce que Sénégal dëkk la réew la moo xam ne réew mu ndaw la donc li may frustré li may naqari mooy dama gisul ñi ngànk réew mi moo xam aada moo xam diine